Assalamualaikum di len ziar baakha baax fay ma ni nek rek mang koy ziar baakha baax xamni sen emission khasaayit commencé na way mortale gay mang koy ziar baakha baax mortale gay njurbel mang koy ziar ndiaré mang koy ziar baakha baakha baax jamono ji mi ngi nek turki mang koy ziar baakha baax mi ngi partager video yu am solo mortale mang lay ziar kon ak seen émission khasaayit commencé na nek touba daru marnan digalor penc mam tierno ibrahim damal daru way mané nek rek mang lay ziar baakha baax dila jox sa wacc waye di ziar baakha baax fami touba kër dam fall way seen khadim oustaz mang lay ziar baakha baax waye madame fall non lañ koy ziaré bu baakha baax waye soxna rata ñu koy ziar baakha baax diko jox wacc waye mortale ma ngi ñu ci cheikh jombay bi waye man ni nek rek di tewlu ma lay ziar baakha baax dila jox sa wacc waye waye seigne demba fall ma ngay ziar baakha baax italy waye madame fall non la koy ziaré bu baakha baax so na mati ma lay ziar waye seigne mustapha job ma lay ziar baakha baax di ziar baax madame job sono ko le ma lay ziar baakha baax waye mam jaaranda ma ngoy ziar baakha baax di ko jox wacc waye waye soxna dial non la koy ziaré bu baax di ko jox wacc waye ñandak serigne cheikh jombay den ziar baakha baax xamna dembu nak emission bu am solo ci tfm mok serigne khadim gey nek emission bu am solo yu jang fa jang yu am solo ci tfm dembu carte générale ak serigne gane mesere den ziar baakha baax nak fu way mani nek rek yendi abonné nak fall tv di ci khasside fall ci am solo bu baakha baax andak serigne khadim serigne cheikh jombay waye mortala mang la ci ziar baakha baax ci ziar baakha baax serigne bathie fay waye mang ngi ziar baakha baax groupe yi ngi koy dougal waye mané nek rek mang la ci ziar bu baakha baax serigne mortala gey nek turki mang lay ziar baakha baax ci ligue bam solo bi serigne cheikh jombay la serigne mortala gey Allah
habli fi khama hinna habli karama Serigne Touba jere jeffe Serigne Touba jere jeffe Serigne Touba ma koy ziar bax bax nek ci eska ben deug ñaari gar ak ben aéroport di ko ziar bax bax mi ngi liggey lu am solo ci Touba ci kanam ji Serigne Baye d'Islam communicateur way mo ni nek rek di tewul emission bu mag bi emission khassaay mag lay ziar baxa bax dila jox sa wacc way jamono ji seigne cheikh mbacke gay defat ma ngoy ziar baxa bax mi ngi nek brésil bëgg seigne touba rek alhamdulillah seigne touba rek wul seigne touba rek yaakaar seigne touba alhamdulillah way di ci siyar baax baax wa jaareen wala wut na seigne bacci fay ma ngoy siyar baax di ko jox wacc waayam soppé seigne cheikh diombaye ma len di ziar baxa bax demu jang fa jang yo am solo ci tfm garde général akrini ala hamia la rayala ibni zaya len ziar baxa bax den ci sen wati way way fuway mo ne nek rek ma ngi lay ziar bax de jox sa wati way waye mam jaara kan non la koy ziaré bu baakha baax waye soxna nday ma lay ziar baakha baax waye mam jaara bu ndaw ma lay ziar baax ko tank waye serigne djogu ma lay ziar baakha baax waye di ziar baakha baax serigne djogu faam muhammad kadil kharoura wolu seigne touba rek yaakaar seigne touba rek sant seigne touba rek yara am mam shayra mo fal jeu def seigne bam seigne bam bëgg seigne touba rek gëm seigne touba rek wolu seigne touba ñaan li ci seigne khadim gueye comme niñ ko andé won dem ci tfm rek yara am mam shayra cheikh dombay ak seigne khadim gueye muy do am solo gëm seigne genn ma séré wax lu am solo rek yaakaar seigne touba rek sant seigne touba rek yara am mam shayra mo fal jeu def seigne bam seigne bam gëm seigne touba
yaakar seigne touba rek sant seigne touba rek yow am lam cheikh radi fall di def seigne touba ziar baakha baax soppé seigne khadim ge yeb way mané nek rek mang lay ziar baakha baax dila jox sa waccu way nek émission bu mag bi émission khassayet yaakar seigne touba rek seigne touba rek yara am mam cheikh nek touba daro marnan digalon penc mam cheikh ibrahim damal daro way di ziar baakha baax fami touba keur dam fall way wa taw fall mang len di ziar baakha baax way pass diko ziar baakha baax wa pass way daru baxam dekkou seigne mor fa sa baaxu borom lepay baax den ziar baakha baax way gol bi ñu leen di ziar gol di keur gol bi ziar seigne bay ndjay way di ziar baakha baax wa san djub sin way rawti na mam cheikh ibrahim kan lampe babel mouridine way maligay mang lay ziar baakha baax dila jox sa waccu way way seigne ablaye ndjay mang lay ziar baakha baax mi nek espagne way mang ziar baakha baax tour tanke bi soxna mam diara buso way madam ndjay non la koy ziaré baakha baax nek espagne way soxna buso fay mang koy ziar baakha baax soxna buso fay mang koy ziar baakha baax mam diara bëgg lool serigne saliou mang koy ziar baakha baax